إلى رسول الله يا بهجة الورى ويا طلعة الأكوان معنا ومظهرا إلى رسول الله يا بهجة الورى ويا طلعة من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ينبقي دغلو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di am mbégte beneen yoon di leen dalal ci seen émission xam sa yonent émission bi ñuy dégtal jaar-jaar ak dundu Sayyiduna Muhammad rahmatan lil alamin di ci ànd ak comme niñ ko baaxoo def suñu xarit suñu soppe muy imam Muhammad Muntaka Sakho ci Staten Island New York muy imaamu masjid al muhajirin wal ansar di président ICFA Institute amee tamit plateforme pour ñi bëgg a jàng foo mënti nekk ci àdduna bi boo duggee ci icfaonline.com li nga fa soxla ci wàllu information di nga ko am YouTube bi tamit Sene Info International wala nga def seneinfo.net imam ki leen di jottali kàddu gi mooy seen xarit Pape Baro Jaxate ci Masjidul Hidaya Washington DC am mbégte imam gannaaw buñ la nuyoo toppoon na jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bëggoon ci gën a xuus gën cee xóotal waaye balaa boobu keroog da nga am ay abyaat yoo tuddoon ma diggoon ñu ñuy déglu nii di ñu ci indil aslëf te firil ñu ko yaa imam. bismillahi arrahmani arrahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatixi lima ugliq wal xaatimi lima sabaq naasiri al-xaqqi bil-xaq wal haadi ila siraatika al-mustaqim wa ala aalihi xaqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim suñu maam bu baax ba Seydi Baddi di xalifa Seydi Muhammadul al-Xaafid Shinqiti kii xalifaab Cheikh Seydi Ahmed Tijaani radiyallahu anhu dafa def qasida bu yéeme bu nga xam ne tey Gànnaar ak li ko wër biir Sénégal ak li ko wër yépp bu jamono yi ñëwee ñuy dundale seen xol ci xasida jooju muy tatagale weer wi di weeru yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaareel nit bu bésu juddoom dellusee mbaa jamono jamu juddee dellusi moom la ñuy ndokkeel waaye Baddi moom ndokkeelul yonent bi weer wi yonent bi juddu ci moom ak guddi gi yonent juddu ci moom ak dat bi yonent juddu ci moom yooyu lay ndokkeel ndax ñoom ñoo ca teddee waaye yonentu ci yàlla rekk la teddee alayhi salaatu wassalaam ndokkeelam yu rëy yooyu nag mu naan tahni'atu rabi'i bi madhati shafi'i بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي أهلا بشهر المولد شهر العلا والسؤدد شهر النبي أحمد شهر الربيع الأول قد خص بالربيع إذ كان كالربيع للأرض والشفيع بكل خطب معدل أهلا بشهر الفرح شهر ذهاب الترح وفخرنا والمرح شهر النبي الأفضل شهر الفلاح والسرور شهر به ساد الدهور موشح بين الشهور متوج مكلل أهلا بشهر الفاتح إغلاق كون الفاتح من خص بالفواتح وحاز ختم الملل
ba qasida ju rafet jooju jeex barke yu mag ñooñu nga xam ne ñoo yar ñi ñu yar ñoo jëqi suñu cofeel ba bés yu mel ni ak guddi yu mel ni su jotee ñu nit ñu necca lañ nekkoon donte suñu tànk feesul seeni dàll waaye góor ga nee na fa tashabbahu in lam takunu mislahum waay jëm leen a niru lu ñu baax ñi bu dee sax matu leen nawle ndax inna tashabbuha bir rijaali salaahu ndax jéem a niru ku baax yéwén a ngi ci yal nañu yàlla boole yéwénal amiin ya rabbi. ñooñu nag ñooñu jàngal bëgg yonant waaye ñooñu jàngal ngéwalu yonantu sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñuy jéem léeg-léeg ci kem talaayug suñu ñàkk xam-xam di jéem a tagg yonantu waaye ñun xàgguñ ci dayoob mën koo tagg ndax ku yàlla di taggal boppam ana ku ko mën a taggati rawatina nag bu ko fóore ak woy éloquent yëpp taggee ba noppi ñu mel ni ñun bu dul woon lu dul bëgg du ñemee tagg waaye nag bëgg nañ ko ba nga xam ne bés bu yonantu sallallahu alayhi wa sallam di décorer ña ko bëggoon ba di ko tagg ñu yaakaar ne danañ cee mën a bokk moo tax buñ jëlee këyit yore daa di rëdd di effacer sa jublu ci tagg ci bu ñaawee sax rafet ndax moom waaye nag comme dañuy waxtaanee ku mel ni moom te àdduna gëlëm te moom rekk moom la yàlla indi pour mu sauver àdduna moom la yàlla yónni fépp yónni ko ci ñépp yónni ko ba faw moo tax ma ne yaa man yuridu qaida yow miy wut ku ko womat axaan najaaxin rachida waxuma la ku lay womat jëme fu ko neex mbaa fu la neex de waaye ki lay womat jëme fu neex yàlla te womat ga am réussite shuddar rikaaba qasida takkal léegi say gawar defaral say bagage te jublu xayral wara kullihimi ki yàlla dogal mi gën ci lim bind alayhi salaatu wassalaam fa lud bi dil makaanati wéerul ci borom daraja ju màgg ji li sidqi wala maanati borom dëggu gi te wóor ñaar ku ko amut bu ne dafa dëhër nit ñi daf leen di sànk dëggu ak wóor lum la wax dëgg la du la tere it loo ko gis mu dem ca doo ko joxit lu mu sànk lu mu am bokk kook yow ko kan la mu ne man mooy dil afwi war razanati mooy ki nga xam ne ku ko tooñ mu baal la te daf koy def nag ak élégance man xaaza xusna chiyami mooy ki laq gën caa tedd ci jikko wa innaka la ala xuluqin azim himmatuhu sugra alat addahra walkubra abad an tantahi wa man tahat fa yaa laha min himami himmatuhu sugra yitteem ju gën a ndaw ci yitteem yi alat kawe na addahra jamono walkubra yitteem yu kawe ya nag abat bañ nañ an tantahi ne duñu am fu ñu yem wa man tahat bañee it amuñu fañ yem fa yàlla haa yéemal yitte yonent bi min himami ci kawe gi yitte gum kawe yonent bi kay huwa alqawiyu wal amin huwa almutaau wal makin wa ma ala alghaybi danin a'zim bi ramzi alqiyami ki am kattanu biir ak biti moom la ki yàlla wóolu te mu wóor moom la ki ñuy topp te fekk lañ koy toppee moo ca mën mooma ki nga xam ne du wax mukk lu amut moo xam lu feeñ na mbaa lu nëbbu moom la waaye yi nga xam ne nit ñi amuñu ci accès ndax seen matérialité te moom mu am ci accès it fexe na ba reggal ci ña seen xol mën a regg ca loola ndax setal gum leen setal kon nag azim yéemal ak màgg bi ramzil qiyami ki nga xam ne mooy symbole valeur yi huwa saburu wal basir wa huwa al munabbau al xabir wa huwa al mubashiru nadir bi adabin wa xikami fa huwa insanu al kamal wa huwa tajalli dhil jalal wa huwa al mumiddu bil jamal lil xalqi ajmaihimi booy wut nit bu parfait
a perfect human being doo ko fekk fu dul madinatul munawwara lu tax wa tajalli dhil jamal wa tajalli dhil jalal yàlla ba mu bëggee wane boppam ki mu bind muy seetu bi muy xoolee boppam manifesté wu ci moom kooku mooy yonent yàlla Muhammad moo tax mu mën a am mët te it majesté bi yàlla manifesté wu ci moom keneen attanu ko waaye ba muy feeseek majesté yàlla yi terewul mu feesal ko jamal ba waxuwal mu middu bil jamal ndax li yàllay joxe jalaaliyatu gi ëpp na ba nit ñi duñ ko attan mu jaarale ko ci jamaaliyatu yonantu ngir ñu mën koo jëriñoo lil xalqi ñépp laa wax nag ajmaihim kon kay da nga naan lam yadri xaqa qadri kenn xamul dëgg-dëgg dayo bi yonantu xayru waliyi amrihi lu dul ki méngoo mbiram wa huwa wakiilu sirrihi mooy ki ko jox tamit moom yonantu bi muy wakiilam ci mbóotam alayhi yàlla na sotteeku ci moom xayru salami ngeen ci jàmmal yàlla alayhi salaatu wasalaam Seydi Pape allahu akbar macha allah fadilatu imam waaw xaw ma ni mënuloo bind de waaye soo mënoon bind moom kenn xamul luñ ciy teg macha allah alhamdulillah yàlla gën a dëgëral xam-xam bi gën ko yokku amiin yaa rabbi ëppoon na def ndax dafa feeñal jikko yu kawe yonent bi ak teddangaam alayhi salaatu ak wasalaam yitteem ak ñeewantem ak yërëmandeem ak ni ko suñu borom subhanahu wa taala fonkee ak fu mu ko teg te tamit mu joxoj ñi daal moom rek moom moo fi nekk moom la ñu war a topp fa tabarakallah suñu waxtaanu démb bi demoon nañu ba yegsi ci kaaba bi nu mu nekkee néeg bu ñu tabax ngir yàlla di fa dundal tawxiid ba fu ñuy yegsee fa xërëm yi faf ko moom nga wax ñu jaar-jaar yi léegi dama bëggoon laajte nit moom ana lan lay soxlawoo ci jaamu xërëm ba muy fàtte boppam ak fàtte yàlla ba àttana jaamu xërëm ki ñuy déglu tey tamit ci 21e siècle bi moo xam Amérique la nekk wala mu nekk France wala mu nekk Sénégal wala mu nekk Gambie bu ñuy wax wàllu xërëm ak bokkaale yàlla day mën na toog jàpp ne lii de jamono yonent bi la woon wala ñi ko jiitu donc loolu nan lañ ko mën a indee ci jamono ji ñuy dund ngir ñu mën a mucc ci bokkaale yooyu ak yu rëy yi ak yu sew yi imam barakallahu lakum Seydi Pape yal nañu yàlla boole maag yow ak ñi déglu ak ñi dégluwut musal ci shirk bu ndaw ba mbaa bu mag ba yaa rabbi xam nga sama borom daf ñuy wax ci alxuraan ne wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim dhurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka abauna min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun wa kadhalika nufassilu al-ayat yàlla ñuy wax ne bam ñu bindee ca aalamul arwaax wax nag suñu ruux yépp ba ñu nangul ko kennam gi doomu aadama nag bi ñu jëlee ruuxam indi ko ci aalamul arham muy biiru ndey yi yàlla di fa jëflanteeg moom ba mu xëy mët dajale ne yaram muy turaabi yetu dajale leer muy ruuxaani yetu wala dajale leer muy ruux gi yàlla wal ci moom mu génnee ko nag mu war a dund ci aalam bi ñuy tudd aalamu dunya nga xam ne daanaka bokk na ci durée yi muy dund yu gën a gàtt waaye mooy déterminer it léppam balaa moo dem ci aalamul barzax balaa moo dem ci aalamul axira foofu nag imma xuludun fil janna yal nañu ko yàlla boole aw xuludun fil naar yal nañu ci yàlla boole musal amiin ba mu ñëwee nag mu mel ni yi nga xam ne moom lañ ko mooñaale daf ko mën a fàtteloo ki mu doon dëgg-dëgg moo tax imam Haddad di wax ak doomu aadama naan ko yaa ayyuha ruuxu hal tarda mujawaratan ala dawaami li hada almudnibi alkadiri alasta kunta wala jismun tusakinuhu alasta fi xadarati llahi waddakiri
xataa jucilta bi amrillahi fi qafasin li yubtalaaka fakun min xayri muxtabari. mu ngi waxtaan ak ruuxam naan ko fàttalikul fi nga nekkoon balaa ngaa ñëw. yaa ngi nekkoon ci xadaraatu yàlla yi xam ko lool, ñu boole la ak jëmm ju lëndëm ji mu nar laa not ba fàtte loola yaay kan. te yow dees laa indi pour nga not jëmm ji ba yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy texe gudul jeexati. jëmm ji kaso la rek guñ la def pour nattu la, kon nag gënal ci ñiñ mosa nattu ñu yow. moo tax sama borom tabaraka wa taala xam ne nit bu ko bàyyeek boppam yi ko wër mën na ko yóbbu fu mu warta dem. lenn rekk moo ko mën a gindi mooy li jóge ci moom mi ko bind. ki nga xam ne moom moo defar téléphone bi ngay jëfandikoo maag yow am na notice bu mu boole téléphone bi bu ñuy wax nuñ koy jëfandikoo. mën naa am suñu njattee yooyu le duñ ko mën a jëriñoo. naka noonu oto bi wax nañu ni ñuy def ba mu daw. am na oto yoo xam ne vitesse koo dawal, waaye am na yu nga xam ne dangay bës bouton mu tàkk. am na yoo xam ne yooyu sax du la ca fekk. naka noonu yàlla mi bind nit nag nee na alaa yaalamu man xalaqa, kanaa ki bind moom du xam. wa huwa latiful xabir. ñëlee ñoom dañu def rek dañu bricoler rek ndax matière première bi ñu bindee moomuñu ko, te ñoom ñoo lay wax ni ngay jëriñoo seen appareil. rawatina nag ki nga xam ne moo bind everything from nothing. innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. kooku nag bi mu ñu bindee indi ñu fii gis yooyu yëpp wër ñu, mu jox ñu nag koo xam ne ak loo xam ne moo ñuy fàttali foofee ñu jógee war faa delluwaat noonee ñu fa jógee. li Cheikh Sidi Ahmed Tidiane wax ne ku ñëw rek yàlla def la sa ruux mi ngi weex tàll leer naññ, te sa responsabilité la nga delloo si ruux ga ci yàlla comme nim la ko joxe woon. waaye nag gàkk-gàkk yaa ngi la wër, te mu ne gàkk-gàkk yi dafa bëri yi nga xam ne ñooy cosaan yi, am yoo xam ne ni ñoom ñooy dëgg-dëgg gàkk yi. mu tudd ci li ñuy lekk wax ne nit ki lekk gu bëri, dégg nga dana ko kii jaxasoog nit ñi lu bëri, dégg nga nelaw gu bëri, dégg nga yooyu wax ju bëri, ñàkk xalaat yàlla ak ñàkk xalaat àllaxira gu bëri. yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne daf koy yiir ba du mën a réfléchir, du mën a xalaat, du mën a dellu ci boromam. yooyu nag ni mu koy fajee mu ne nit ki na wàññi wax. Seydi Hadj Omar Ndaw wax na ko ci bayti bu rafet: arkaanuhu sawtun wa juucun wa sahar wa atashun wa xalwatun liman dakar min gayri ifratin wala tafriti xayrul umuri zina bi tawsiti. doo wax fekk amuloo soxla, dégg nga doo lekk fekk amuloo ca fekk xiifuloo te booy lekk doo suur, doo nelaw te fekk amuloo soxla ci nelaw, foo defeewu dara wala booy def dara it yaa ngi koy booleeg tudd yàlla, ndax yonent bi daf daan tudd yàlla fu mu toll ni ko ndey Aïchatu radiyallahu anha waxee. waaye tamit foo toll yaa ngi xalaat sa bopp ak sa borom, yaa ngi xalaat sa bopp ak fi nga jëm ak li tax yàlla bind la. léegi nag yooyu yëpp sa xel kese du ci doy, moo tax yàlla yónnee la ab yonent, yónnee la ab téere bi di notice boo xam ne moo lay fàttali. moo tax alxuraan nga gis yàlla naan fàttalikul wadkur rek lay wax, wadkur ndax xamoon nga démb. léegi nag nit ki su fekkee ne nag nanguwul a fàttaliku, nanguwul a déglu yonantu boobu, am na yu nekk ci wetam nag yoo xam ne ku nekk nga koy xëcce. iblis a ngi fii, addunaa ngi fii, bànneex a ngi fii, bakkan a ngi fii. iblis wa dunya wa nafsi wal hawa kayfal xoloosu wa kulluhum aadaa'i. kooku nag bu fekkee ne dégluwul yooyu mooy tax mu attaché ci yi nga xam ne ñoo koy sànk ba mën koo jural bokkaale, moo xam bu mag bi la wala bi gën a tuuti te tuutiwul. boykat ba mu ne wa shirku nawaani fa shirkun akbaru bihi xuluudu naari id laa yuxfaru wa huwa itixaadul abdi gayra allahi niddan bihi musawiyan mudahi. yooyu nag su nekkee ci kiiwam bu toppee bànneexam rek mu ngi mel ni rek bàyyi ma yi, ndax ñoom bànneex rek lañ xam. in hum illaa kal an'aami, bàyyi ma yi sax ñoo ko gën, bal hum adallu, ndax ñoom amuñu lu ñu mën a def lu dul topp loolu. wala
muy topp rek li nga xam ne nii moom mooy am meram fu meree dina xeex dina nangam mu ngi mel ni rek gaynde yeeg ndogmente yi waaye ñoo ko gën sax ndax ñoo noonu lañ leen bindee. wala mu topp pexe yu bon dégg nga di yéene nit ki lu bon mbaa muy wan dégg nga jëflanteeg nit ñi façon bu soxor kooku seytaane la rek waaye seytaane ko tane sax ndax seytaane noonu rek la mën a mel. su bàyyee yooyu yëpp nag topp ruuxam bi nga xam ne moom mooy mu bokk ci alamul malakuti boobaa nag mu mel ni malaaka yi wala sax moo leen di gën ndax malaaka yi mënuñu mel nu dul noonu parce que yàlla dafa bind doomu aadama def lëf ci malaaka ci moom def lëf ci bàyyi ma ci moom def lëf ci seytaane ci moom bu mu ca bëgg a topp rek booba mën a nekk jikkoom. koo gis ci ñun am na yii yëpp waaye bi mu ci notal moom mooy not loolu nag moom mooy responsabilité te ki ko mën a dimbale ci loolu mooy téere bi yàlla bi mu jox yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ña nga xam ne ña nga doon topp seeni maam ya ni ko sama borom waxee innama ashraka abauna min qablu wa kunna dhurriya ñun dañoo fekk suñuy maam mel nii rek ñu nit ñu mel nii kooku kenn du ko mën a wax yàlla ndax yàlla indi na ab yonantu ndax nee na su ma leen indiwuloon na yonantu bu yowmal qiyaama da ngeen ma wax ne lawlaa arsalta ilayna rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadilla wa naxsa waaye yàlla nee na amatu leen lay ndax indi naa yonantu yi kon nag kenn mënatul am lay waaye ku fi bàyyi yooyu rek wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun ki fi bàyyi tamit teraanga jooju yàlla jox ko muy yonent bi teraanga jooju yàlla jox ko muy alquran moo xam premier siècle wala 21e siècle wala 30e siècle fa ñooñu duggoon rek foofu lay dugg moo tax dana xëy dana dem seeti ku ko pettaawal dana dem seeti ku ko gisaaneel dana dem nangam boo ko joxee Faatiha ak Falaq ak Naas dafay tuuteeg moom waaye di nga ko jox dara loo xam ne ni xamut lan la waaye loolu lay foog ne moo koy gën a jëriñ fekk xamut ne li mu bàyyi rek mooy jëriñ. lu tax parce que nasullaha dañu fàtte yàlla fa ansaahum anfusahum mu fàtte loo leen seen bopp. nasullaha dañu fàtte yàlla fa nasiyahum yàlla mel ni ku leen fàtte moom tamit. loolu la imam Ghazali rahmatullahi alayhi di wax ne nit ki kon fokk mu franchir dégg nga étape yooyu le mu tudd étape bu njëkk nga tudd ko démb muy fa'lam annahu la ilaha illallah xam. ñaareel bi mooy ibada ñetteel bi maanaam ibada xam sax ñoo ànd ñaareel bi mu ne mooy nga tuub nag jox sa bopp yàlla setal sa bopp boo tuubee ba pare nag mu ne dégg nga gàllankoor yi ñëw nañ muy àdduna ak bindeef yi ak seytaane ak bakkan mu ne waaye bakkan na ci gën a garaaw nag ndax moom sàcc la boo xam ne ci kër gi la dëkk yeneen sàcc yi boo tëjee kër gi am garde yu baax duñ dugg si waaye sàcc bi dugg si kër bi dëkk ci kër gi moom mënuloo koo utal garde te mooy bakkan mu ne moo tax moo gën a garaaw te moom li mu bëgg rek moom nga bëgg yow waxsha dasaisa min juuin wa min shibain fa ruba mahmasatin sharrun min at-tuxami moo tax imam Busiri wax na ko wa xaalifi nafsa wa shaytaana wa asihima wa inhuma maxadaaka nusxa fi tayimi wala tuti minhuma xasman wala xakaman fa anta taarifu kayda alxasmi wal xakami mu ne bu ñu rombee nag gàllankoor yooyu mu ne am yeneen yoo xam ne ñooy ñëw mooy yi nga xam ne dañuy tege si ci sa kanam muy wut wërsëg ak yeneen danger yeeg dogal yi mu ne boo rombee yooyu nag mu ne am yi nga xam ne moom moo war a nekk bawaayis yi nag yokkat nga waaye am na yu la war a motiver mu ne boo rombee motivateurs yi nag am yu taxaw ci sa kanam maanaam yaa ngi jaamu yàlla léegi ndax xam nga motivation ndax xam nga fi nga jëm mu ne am yu taxaw ci sa kanam nag yu ko mën a yàq muy ngistalu te yooyu bokkaale la ci bokkaale yu ndaw yi waaye ndaw ndax mën na yóbbu ni safara yal nañ ci yàlla boole musal dégg nga mu ne boo rombee yooyu na nga soog a dugg ci aqabatul hamdi wa shukri kon nag nit ki ndekke noon bi gën a rëy ci noonam yi bokkaale bi ko gën a mën a sonal budul bokkaale bële nga xam ne musiba la mooy bokkaaleeg bakkanam yàlla nee na yonent bi avaraayta ndax seen nga man ittaxada ki jàpp ilaahu yàlla hawaahu muy bànneexam mu ne ki nga xam ne nii dafa dem di jaamu ji xërëm bu ñu mën a gis kooku borom kooku ne xam ne dafa kannasu waaye kii doy waar dëgg mooy koo xam ne lu muy def ci yàlla rek fay fekk mu dëppoog bakkanam bokkaale boobu moo gën a sëttal te moo gën a mën a alak nit te du ko xam yàlla nañ ci yàlla boole mosoo sëriñ Pape. amiin yaa rabbi imaam dafa sew yàlla nañ ci yàlla boole musal ci mboolem jullit ni nga ko indee leer na te yaatu na te matale na ñu xuus rek ci géej goo xam ne du jeex ndax yonante moom sallallahu alayhi wa sallam moo mel noonu
bëggoon ñu continuer ci siiraam ak jaar-jaaram rek ci indi lenn ci ñaari maamam ak jagle yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala defal na leen ko ak karama yi nga xam ne feeñ na jiitu juddoom fadilatu imam si Sidi Abdul Muttalib ak Sidi Hachim. waaw xaaji Pape macha allah démb ñu ngi taxawoon ci maamam bi di Sidi Abdul Muttalib dige woon ne danañu waxtaanee mbiram tey waaye xam nga ne Sidi Abdul Muttalib Hachim ma ko jur Hachim tuddul Hachim mbaaxa tax ñu tuddee ko amr la tudd amrul ula hachama tharida li qawmihi wa ahlu makkata musnituuna ijaafu dégg nga bi bekkoor ak ñàkk bëri makka moo daa defer lekk dëbb gi mu koy dëbb ak defer gi mu koy defer moo lañ ko tuddee naan Hachim ki nga xam ne moom mooy defer ñam yi di ko joxe wax nañ ne sax rixlata chitaai wa soyfi bi yàlla di tudd ci suratu Quraysh moom mooy ki nga xam ne moo ko instauré ne nañu def modèle économique boo xam ne ñëpp lay dimbale am na ñu mën ci yéen waaye am na ñu mënut nañu fexe ñi mën dajale li ñu am ñi woo ñu mënut ñu ñëw bokk ak ñoom ci liggéey bi ñu di leen fay mbaa ñu di leen jox seen pourcentage bi yoon ñu dem Yemen bi yoon ñu dem Cham mbaax googu nag dafa mel ni yàlla gërëm na ko ba bi muy wan Quraysh mbaax yim leen may tudd na mbaax googu en particulier lii ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata shitaai wa sayf falyacbudu rabba hada albayt alladi at'amahum min juuin wa amanahum min xawf kooku nag kam ñamu jur ki ci gën mooy Seyduna Abdul Muttalib mii nga xam ne moom yàlla dafa wane ci façon bu leer naññi lool ne dëgg am na ku war a ñëw te ci moom lay jógee wax nañ ne ni ko Abu Nuaym tuddee ne dégg na Abu Talib maanaam Abu Nuaym jëlee ci yoonu Abu Bakr ibn Abdullah ibn Abil Khayram mu jëlee ci baayam jëlee ci maamam mu ne dégg na Abu Talib muy waxtaanee Abdul Muttalib mu ne Abdul Muttalib ne bés damay nelaw ci wàllu kaaba gi ma gis gént goo xam ne daf ma tiital nee na bi ma buuree dégg nga maanaam bi ma yeewoo ma dem seeti benn kaahina bu ko xoolkat ma ne ko man daal li ma gént bi jaaxal na ma dama gént mu mel ni benn garab moo sax garab gi am bopp waaye bopp ba dem ba ca asamaan maanaam cati garab ya yegg na asamaan nee na ma xool garab gi banqaas yi dem na ba penku yi dem na ba sow musuma gis leer gu leeree noonu musuma gis leer gu màggee noonu mu ne bu may xool leer gi maa ngi gis ne leer gi ëpp na leeru jant bi at least juróom-ñaar fukki yoon ci biir gént gi nee na ma gis arab yeeg ñi dul arab yépp ñu nga sujjootal ci suuf ñeel garab ga mu ne waaye garab gaa ngi yokk jamono bu nekk ci màggaay ak ci leer ak ci yëgatiku nee na léeg-léeg mu nëbbu waaye léeg-léeg mu feeñ maanaam ci gént gi léeg-léeg mu nëbbu léeg-léeg mu génn mu ne naka noonu ci biir gént gi ma gis mbooloo ci Quraysh ña nga jafandu ci banqaas yi ma gis waaye aw nit tamit ci Quraysh bëgg a dagg garab gi nee na bu ñu jegee garab gi bëgg koo dagg rek mu ne ma gis benn xale bu góor boo xam ne mosuma gis xale bu rafetee noonu kanam mosuma gis ku teeyee noonu xeet mu commencé di dagg di damm gannaaw yi ñooñu nga xam ne ñoo bëgg a dagg garab gi di buddi seeni bët nee na ma yëgati samay loxo bëgg a jël cët ci garab gi mu ne xale bi ne ma déedéet ma ne ko kan moo ko moom mu ne ma ñi ko moom mooy ñii nga xam ne ñoo ci aju te jiitu nañ la ci mu ne naka laay loolu rek ci laa yeewu daal di tiit nee na ma gis seetkat bi bu xaaba bi daal di kanamam daal di soppeeku mu ne ma su fekkee li nga wax noonu la demee dana am ku génnee ci sa ndigg koo xam ne dana moom penkook sow nit ñëpp danañ ko topp. Allahu akbar. Abdul Muttalib daan na wax Abu Talib ne ko mën naa am yow yaay nekk sama doom jooju waaye Abu Talib bi mbiru yonentu sallallahu alayhi wa sallam feeñee ci la doon nettali loolu ne ndekete yonentu bii moom ndekete Muhammad moom mooy garab ga
mu ne kaanati shajaratu wallahu aalamu abal qasim al amin. bu ko defee ñu naan ko waaye lu tee nga gëm ko mu ne xanaa bañ ko ma xas rek. bañ ko ma xas rek. kon Abu Talib ci ñi njëkk a nangul yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam. am na ñu ne sax gëm na ko fa ko doon nëbbu waa Quraysh, waaye soxnaam buy yaay Aliyu moom bokk na ci njëkk a gëm ala kulli xaal muy Fatimatu bintu Asadin, te danañ ca yegg. kon gis nga ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam mbiram a ngi feeñ te fekk moom ak seegut. mbiram a ngi feeñ ci ay maamam, mbiram a ngi feeñ ci ay baayam. Abdul Muttalib moomu sëriñ bi xam nga tudd nañu démb mbiru Seydina Ibrahim ak mbiru Seydina Ismail ci seen gas, ci seen dem Makka, ak ci feeñu Zamzam, ak ci seen tabaxu Kaaba gu màgg googu. waaye Kaaba gu màgg googu it ak Zamzam boobu dafay mujjaat ci loxoy Seydi Abdul Muttalib. wax nañ la Zamzam ne bi nga xamee ne Jurhum Xuzaatong leen di dàq, Amr mi nga xam ne moom moo jiite woon Jurhum ca jamono jooja, Amr moomu moo daal di jël yeñu fa amoon yépp ci yu baax, mu daal di ko sakkee teenu Zamzam, daal di ko maasale ba nga xam ne kenn du xamati fu mu nekk. nee nañu loolu nag continué na lu mat 7 téeméeri at yoo xam ne kenn xamul fu Zamzam nekk. te xam nga ne foofa place la boo xam ne ni ba léegi barabu doj la, bariwul ndox. bu ko defee dañuy soxla ay teen. ñoom ñëpp nag giir gu nekk nga gis mu gasub teen. Abdu Shams bin Abdi Manaf gas nab teen ca ala Makkata ca Bayda daar Muhammad ibn Yusuf. Hashim ibn Abdi Manaf mii nga xam ne bàyyi Abdul Muttalib la, tudd nañ ko léegi, gas nab teen ca gémmiñu Shu'ba Abi Talib. Mut'im ibn Adi gas nab teen. Umayyat ibn Abdi Shams gasub teen. Banu Asad ibn Abdul Uzza am seenub teen. Banu Abdiddar am seenub teen. dégg nga Banu Jumah am seenub teen. Banu Sahm ñoom tamit am seenub teen. loolu di am ba yàlla di feeñalee Zamzam ci Seydi Abdul Muttalib mi, ni ko Seydina Ibn Ishaq waxee ci sanadam an Ali ibn Abi Talib. mu ne Abdul Muttalib dafa ne bés damay nelaw ci xijr Kaaba, mu ne am lu ma dikkal ne ma gasal taybatu. ma ne moo luy tayba. mu ne loolu dem. ci suba ga mu dellu siwaat bi may nelaw mu ne ma gasal barratu. ma ne moom mooy luy barratu, mu demati. ci gannaaw suba ga mu ñëwaat fekk ma may nelaw mu ne ma gasal matnunatu. ma ne moom luy matnunatu, mu demaati. nee na ca gannaaw wattu suba ga mu ñëw fekk ma may nelaw mu ne ma gasal Zamzam. nee na ma ne wama Zamzamu, mu ne ma luy Zamzam. mu ne ma laa tanzifu abadan wala tudam tasqi alxajij al azam bayna alfarthi waddam inda naqrati alghurab al asam inda qaryati nam. mu ne teen la boo xam ne du jeex te deesu ko ŋàññi, maanaam neex na lool. dafay nandal ñi nga xam ne ñooy ñëw màkk yépp. boo demee nag boo bëgg a xam fu mu toll seetal diggante sébbalik ga ak deret ja fa baaxañ ba di cop ca kër xorondong ga. mu xëy ànd ak doomam, boobu benn doom rek la am bu ñuy wax Xaaris. mu di dox ci wetu kaaba gi ba ci kanam mu gis këru xorondong mooy li ñuy tuddee melentaan ñun. nee na mu toog gis benn waay boo xam ne mi ngi yore gëlëmam ñëw ba jege foofu daal di rendi gëlëm gi. mu gis sébbali gi ak deret ji, naka la xool ni seen baaxañ baa ngi cop. mu daal di ne fii nii la kon. ci la commencé di gas lu mat 3 fan muy gas ak semmiñam mook doomam di ko dimbale. naka la gasee rek ba gis Tayyuba, muy fa nga xam ne fa la Zamzam nekk, muy li ñuy tuddee pind bu doon teen la. mu daal di yuuxu ne haada tayyu Ismaïl, pindab Ismaïla baa ngi. ñoom Quraysh daal di jóg ne ko hey, xam nga ne kat teen bi suñu maam Ismaïla ko moom, ñun ñëpp a ko bokk.
Abdul Muttalib ne leen loolu de tooñ la ndax man lañ ko jagleel. ñu ne ko loolu nag lu ñuy waxaat la ndax doo fi nekk yow kenn rek ñu di la bàyyi teen sam nga di ko moom. mu ne kon nag gannaaw toll na leen foofu wut leen ku ñu atte ñu ne ko nañ dem ca kaahinatu Saad ibn Hudayy mu ne ay ca nañ dem te kooka ma nga ca ashrafi Cham boo ko déggee tey la ñuy wax ne mooy Syrie waaye àll boobu yëpp Cham la. Palestine ci Cham la, Lubnaan ci Cham la, dégg nga fii yahud yi sàcc di ko tudde Israël ci Palestine la, kon ci Cham la. àll boobu yëpp Cham la, Ordon ci Cham la. bu ko defee mu ànd ak ñoom ku nekk war. Abdul Muttalib ànd ak góor Bani Abdi Manaf, giir gu nekk ci giiru Quraysh yi ànd ak seeni mbokk ñu jëm Cham. te xam nga ne Xijaaz ak Cham dafa sori te ndox bariwul ci yoon wi. biñ demee ba ci digg àll bi Abdul Muttalib ak ñi mu àndal mar jàpp leen te amatuñu ndox. ñu laaj ñeneen ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom bëgg seen cët ñoom it ci Zamzam ne leen may leen ñu ndox ñu ne déedéet duñ leen may ndox di ndax li leen dal mën nañoo dal ñu nit ñu alko. ndeysaan mu ne ñi mu àndal nu ñuy def ñu ne ko yow yaay suñu mag yaay suñu kilifa loo wax rek ñu def. mu ne kenn ku dee daal te suuluñu ko moo gën a woyof ñépp dee nekk medd ci mbedd mi. li ma gis mooy nañu gas yi bàmmeel ku nekk ci ñun dugg ci bàmmeel bi xaar dee ku dee ñi ci des suul ko ki mujj dee rek mooy am ku ko suulut. ñu ne acca bisimilah. waaye naka la ñu tëddee rek mu ne déedéet lii daal du pexe inna ilqaana bi aydina lil mawti ajis. mu ne lot tële mi ngi yem ci tëdd di xaar dee. nañ dem fu ñu yàlla wërsëgalee ndox ñu naan bu ñu wërsëgalu ndox ñu xam ne noonu la. naka la waree gëlëm bay bouger rek ndox daal di ball ci suufu gëlëm gi. ndox moo xam ne kenn mës a gis ni neexee. mu daal di kabar woo gaayam yi ñu naan mu woo it ñi ko doon teree ne leen kaay leen naan ñoom ñëpp naan sangu duy seeni bidon. mu ne acca kon nañ continuer ñu ne ko continuer fan. ñu ne ko mu ne leen Cham gi ñu jëmoon ñu ne ko yàlla mi la may ndox ci digg àll kerkendeng bi moo la jox Zamzam dootuñu xëccoog yow. noonu nag la ñu àndeek Abdul Muttalib ñibbi. waaye ba ñu ñibbee mu continuer di gas dafa fekk ñaari nataali koj biir mooy statue yoo xam dañ leen def sous forme de ghazal defe naa mooy gazaline yoo xam ci ay wurus ak i jaasi yu wurus ak i mbubbi koring wurus yoo xam ne Jurhum ba ñuy génn lañ ko dugaloon foofu parce que mënuñ ko woon a yóbbu te añaanee nañ ko ñi leen génnee. Quraysh ne ko alal ju bari ji nag xam nga ne duñ la ko bàyyee foog ñu bokk ci. mu ne nar ngeen ma sonnalati waaye kaay ñu def nii yàlla nañu attewu nañu wantale xam nga wantale mu ne dañuy jël ñaari bant kaaba gi moom ko ñaari bant moom ko ñaari bant ngeen moom ko su seen ku bantam génn moom li maanaam su fekkee ne ñaari banti kaaba gi ñoo génn wala seen ñaari bant yi génn wala sama ñaari bant yi génn léegi nan lañ koy defee mu ne bu fekkee ne banti kaaba gi ñoo génn moom cët bii la ak jaas yi dañoo defal ghazala tey nii muy cët jaas yi ak mbubi ko ngi ñuy cët yeneen ñaari bant yi nag kenn bu génnee ki moom ñaari bant yooyu du am dara. Abdul Muttalib léegi moom ñaari bant yi ñële moom ñaari bant yi maanaam ñaari bant yu ñuuli Abdul Muttalib ñaari weexi Quraysh ñaari zone yi kaaba gi. bi nga xamee ne dóor nañu wantele gi Abdul Muttalib moom ma nga toog na la di ñaan ñaari zone yi génn nekk ñaari koj biir yi ñaari ñuuli génn nekk jaasi yi ak mbubbi ko ngi kon Abdul Muttalib ak kaaba gi banti Quraysh yi amuñ dara ñu xam ne kon yàlla joxu leen. waaye nag Abdul Muttalib pour boole leen ci la jël dégg nga jaasi yooyu nga xam ne wurus la mu tëgg ko def ko muy buntu kaaba gi daal di jël ñaari koj biir yi ci wurus
daal di ko def ci bunt bi. moo tax ñu ne Abdul Muttalib moo njëkk a woddee kaaba gi wurus, wala moo njëkk a takkal kaaba gi wurus, ni ko Seydina Abdullah ibn Abbas waxee ne wallahi inna awwala man jaala baabal kaabati dahaban la Abdul Muttalib. Abdul Muttalib moom nag Seydi Pape mooy ki nga xam ne moo jur Abdullahi mi nga xam ne moo war a jur yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye xam nga ne Quraysh niñ def ak moom nii de métti na lool, tey mu métti ko lool. foofu nag la Seydi Abdul Muttalib niséram gu rëy googu ba yàlla jox ko la mu bëggoon ci nisir ga. ana lum nisiroon, ana lu ko yàlla jox ba mu ko amee nu mu def, yooyu yëpp nag ku ko bëgg a dégg incha allah ñu ngi lay jox daje suba ndax mi ngi guddi Seydi Pape. alhamdulilah sëriñ bi nii lañ ko bëggee woon. yal nañu yàlla may ñu fekkee ak tal di jaajëfal suñu auditeurs yi ñu doon déglu ak seen encouragement ak support. suma yal nañu yàlla def ñu yàgg fekkee. yàgg tal. yàlla may ñu mucc ba li nga xam ne moom la ñu jéem a taataan ci jubu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jaar ci jubee ci. lu génn ci ñun tamit jubee ci. seen émission la woon xam sa yonent. di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm ak salaam wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. amiin ya rabbal alamin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ya rahmatal baari li saa'iri xalqihi wa ya xayra mawjuudin badaa wa tasattara wa ya Mustafa ar-Rahmaan في كل عالم ويا غافرا حب طه يستطاب حبذا لك الجناب حب طه يستطاب حبذا لك الجناب إن أرضا ليس فيها حب طه لا يباب وقلوبا ليس فيها حب طه لا خراب فليكن في كل قلب من هوى طه نصاب فليكن في كل قلب من هوى طه نصاب حب طه يستطاب حبذا ذاك الجناب حب طه يستطاب حبذا ذاك الجناب فهو در وهو كنز وهو لب ولباب وهو أمن وأمان وطعام وشراب وهو رقي النفس حقا والدعاء المستجاب وهو رقي النفس حقا والدعاء المستجاب حب طه يستطاب حبذا لك الجناب حب طه يستطاب حبذا لك الجناب إن أرضا ليس فيها حب طه لا يباب وقلوبا ليس
askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.